lu say mbir dëgër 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 ubbeeku gii moom boo ko defee di nga sant bu baax maanaam di nga laal lu dëgër di nga xéewlu ba yëg ni xéewlu nga di nga am wërsëg ba yëg ni am nga wërsëg at moo ko def moom at mooma di nga ci sant yàlla bu baax. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Lu Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. ma tegal leen ci ubbeeku bu am solo ubbeeku gu am solo lool koo xam ne dangaa tëju koo xam ne say mbir dafa dëgër loo tëju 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 lu say mbir dëgër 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 ubbeeku gii moom boo ko defee di nga sant bu baax maanaam di nga laal lu dëgër di nga xéewlu ba yëg ni xéewlu nga di nga am wërsëg ba yëg ni am nga wërsëg at moo ko def moom at mooma di nga ci sant yàlla bu baax di nga gis ni at mii moo gën ci at yi nga mas a paase. léegi nag ku bëgg loolu da ngay bind baatu Xurayshin maanaam lu mel ne saaru li ilaafi Xurayshin baatu Xurayshin bi rek ngay bind da nga koy bind 99 fois juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent ngay bind baatu Xurayshin nii lañu koy bindee baatu Xurayshin ngay bind 99 fois baatu Xurayshin moom ngay bind nii 99 fois muy juróom-ñeent fukki yoon ak juróom-ñeent boo bindee baatu Xurayshin boobu wutal 99 xobi déem weejuuf si déem nuñ koy waxee ci tubaab xobi déem ngay wut si déem 99 feuilles si déem xobi déem nga def ko ci saafara bi 99 Xurayshin yi nga bind nga sangoo ko 7 jours juróom-ñaari fan 7 jours yépp nag suba gi lay doon maanaam boo yeewoo suba li ko tàmbalee 6 heures du matin ba 9 heures du matin foo ko fi sangoo baax na loolu mooy suba si bu soobee suñu borom boo ko sangoo noonu loo tëju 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 lu sa wërsëg tëju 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 lu sa wërsëg metti metti lu say mbir dëgër dëgër boo ko defee moom di nga am wërsëg di nga am xéewal loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo. beneen bi ci topp mooy gàllaaju sàcc les voleurs yéen sàcc yi maa ngi leen di nuyu képp koo xam ne ay sàcc dañ laa sonal moo xam ci sa alal moo xam ci sa jur wala sax sàcc sonulu la waaye dangaa bañ ko la sàcc maanaam daal am nga sa alal wala am nga sa magasin wala am nga sa kër loo xam ne bëggoo sàcc dugg fa sàcc bu fa dugg moom danga ko fay fekk lii may bëgg a wax boo ko defee ci alal kenn du ko sàcc kenn du ko sàcc yàlla xam na ne suñu borom dina la musal ci sàcc gàllaaj ju sàcc gu doy waar la mag ñi fonkoon nañ ko lool nan lañ koy defee boo doxee ba romb ab sën mooy dese mooy mbalit fi ñuy tuur mbalit mi nga dox ba romb ab sën nang fa for benn morso aw sagar bi nag nu mu tollu baax na lu mën ngaa for nag lu yem rek jërul muy rëy yenn rëy yi waaw foral aw sagar ci sën bi nga denc saa soo gisee fu ginaar boof maanaam ginaaru dàq jàpp yi poulet de pays yi nga dem ba foo xam ne ginaar daf fay boof maanaam ginaar gu ami nen di ko boof ngir ami cuuj nga gis fu ginaar boof bu jógee tibbal ca suuf sa nga fas ko ca sagar woowa sagar ba nga fore woon ca sën ba nga def ci suuf si fas ko gis nga sagar woowu foo ko teg
alal joo ko def buntu kër boo ko takk buntu néeg boo ko takk buntu magasin boo ko takk sa oto boo ko def maanaam bu ko ab sàcc laalee moom day gëlëm sàcc bu ko laalee boo ko laajee noo tudd xamu ko maanaam xel mi day dem day gëlëm tànk fekkoo ko fa boo ñëwee ba fekk ko fa nag ba jàpp ci loxo bi yóbbu police wala gendarmerie am xelam dellu siwaat waaye day gëlëm dootul xam fu mu jaar même bu jaaree ci buntu kër gi ba dugg doo xam fan lay jaar ba génn. dañoo am auditeur ci téléphone bi wala 88 628 628 76 76 88 628 76 76 wala 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 bu ñu amee auditeur rek incha allah bu ko defee ñu daal di koy mën a jël allo. allo salaamaaleykum auditeur boobu wala téléspectateur boobu dem na rajo bee ma yàq nag RFM moo ma yàq moo tax auditeur rek laay wax mais téléspectateur boobu dem na 88 628 88 628 22 22 88 628 65 65 wala 88 676 03 03 numéro yooyu affiché ci écran bi bu ngeen ci woote rek incha allahu taala daañu leen mën a jël ci télévision bi bu ko defee man leen a may ci enveloppe bi en même temps itam man ngeen a laaj seen question ci li ngeen soxla ci seen mbirum dund bu ko defee ñu tontu leen ci bu téléspectateur accès rek incha allahu taala ñu daal di koy mën a jël. léegi nag kon loolu boo ko defee mbokk yi fa nga ko def ab sàcc bu fa duggee. même bu doon dafa jaar ci bunt bii dugg doo xam fan lay jaar ba génn maanaam day mel ni ku nekk diggante asamaan ak suuf day gëlëm ba nga fekk ko fa nag def la war ca moom mu soog a dem yoonam moo tax lii nag baax na lool ci sàcc yi ginnaaw bi ma leen nuyoo bu baax siyaar leen ñoom sàcc yi di nuyu seen président bi Ndaw la sant seen président des association des voleurs de Sénégal monsieur Ndaw maa ngi lay nuyu. yàlla na la yàlla yokk wér ay ca kon mbokk yi beneen bi ci topp mooy lu am solo lool ci wàllu bayre dafa am ko agsi allo dafa am lu am solo lool ci wàllu bayre ak mbooloo koo xam ne da ngay yëngu ci métier te bëgg ca bayre koo xam ne da ngay yëngu ci métier ca bëgg ca mbooloo moo xam entreprise boo mën a yor wala nga yor sa boutique wala sax ngay def vente en ligne maanaam da ngay jaay ci internet wala lépp loo xam ne daal yaa ngi ciy yëngu te soxla mbooloo wut si la nga soxla nit ñi boo ko defee moom lii di bayre lii di mbooloo dootoo ci ñee kenn ci kaw suuf di nga ko am ba mu doy sëkk. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Mbacke. acce ku baax ki ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñoo ngi ziar Mbacke. ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci weer bi. da ngeen def waay. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. yàlla na yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram. amiin barke Seexul Xadiim. yàlla yàgg a taxawal. amiin yokk xam-xam gi ak taxawaay. amiin yaa rabbi amiin. yàlla fay leen seen xol. amiin ñu bokk incha allah. waaw man de. tur bi naka la. Mohamed Fall. Mohamed Fall. waaw Tambacounda. Tambacounda ngay wootee jërëjëf Fall. waaw man de. tawat laa def. ndeysaan. waaw at yi yëpp daal. depuis waxtu corona bi moom. ndeysaan. lu yàlla xam doy. ndeysaan massa. wante comme ñun ñaar ñëpp ay jullit la. te sa maam Xaadim Rasul bokk ñu yilif ñun ñëpp. wallaahi. ah kon boog. yàlla def tey ñu déglu leen. ndeysaan. ah ñuy sàkku ñaan. incha allah incha allah. waaw loolu daal di leen ñaanal tamit. waaw te ñu xam ne ni diine gi moom kenn mënu ko yàq. wallaahi dëgg la wallaahi dëgg. diine gi benn la. Sénégal tamit kenn mënu ko yàq. déedéet déedéet. ndéem Màkka la Seydina Mohamed tëdd. sallallahu alayhi wa sallam. wante nag Sénégal yàlla moo ko tàmmal boppam. dëgg la dëgg la dëgg la. ndaxte fii la tarixa saxo. tey nag tarixa yëpp. yaakaar naa lu leen tax a jóg. mooy danoo waroon boole nekk benn. wallaahi wallaahi. ndaxte Xaadim Rasul maam Xaadim Rasul loolu la. radiyallahu anhu wallaahi. maam Cheikh Ibrahima loolu la. dëgg la.
El Hadj Malick loolu la doon doxe radiyallahu anhu wallaahi Cheikh na Cheikh Sadou Waxyatu loolu la doon doxe wallaahi radiyallahu anhu man de loolu laa xam loolu laa gëm dëgg la képp ku fi nee nag dafay jëlee mag yu baax yooyu kooku wax bu yàqu la ndaxte ñooñ seen maamaati maam fekk bu ñu seen jamono ndeysaan comme tey ku ne dafay ñaawal deru Seydina Mohamed est-ce que mën na ko ñaawal déedéet moom moo cay ñaaw aha kon am na